dal leen ak jàmm jéeya amati ci mim réew di Sénégal soobooti ci musiba Mbaba Kumba yéen cabinet ñu xamle ak accident gu am démb foofee ca yoonu Louga fa tolloog Sakal yéen cabinet ñaar fukki doomi aadama ak ñaar ñoom la seen bakkan rot ci googule accident am ñu bari ñu ca jëlee gaañu yu métti Walf Quotidien xëy di ñu ko yëggee xayma sax accident yi fi am daanaka ci diiru ko semaine bu weesoo ba amoon ca 6 kilos lu ëpp ñeent fukki doomi aadama ñàkkoon ci seen bakkan léegi ci xayma toll na ci juróom-ñaar fukki doomi aadama yu ñàkk seen bakkan ci accident boobule ba xew ca Kaffrine ak bi xew démb foofee ca yoonub Louga Walf Quotidien yi la jéyee foo ko natt weesu na ko yéen kabi di Le Soleil mu ngi ñu dégtal Sénégal mi soobooto ci tiis yéen cabinet yoon wi defatina musiba accident amatina ci yoonub Louga ñaar fukki doomi aadama ak ñaar yu ca ñàkk seen bakkan ñaar fukk ak ñett yu ca jëlee gaañu am na ci juróom-ñaar yoo xamante ne ñu ngi ci diggante dund ak dee ña nga Sowétas yéen cabinet juróom-ñaar ci ñoom sax jot nañ leen a dugal ci hélicoptère yóbbu indi leen fii ci Ndakaaru ca Louga googee premier ministre Amadou Ba ma nga foon ngir taxawu ñi nga xamante ne ñoo loru ci yooyu les accident dogali nguur gi jël ne du ca deltu ginnaaw ngir fexe ba matal kaaraange gi ci yoon wi yéen cabinet Vox Populi génnagul ci yoonub Louga ak itamit yoonub Kaffrine fale ca 6 kilos ñu ngi jooy ñafa jota ñàkk seen bakkan toll na ci ñeent fukki doomu aadama ak benn rongoñ yi feragul ñaar fukk ak ñaar faatu ci accident ni ki démb foofee ca Sakal yéen cabinet la sooke accident yi ni mel mooy mbaam gu doon jéggi taliba foofee ca diwaanu Louga ak itamit vitesse oto yi xel la ñuy daw ci jamono ji bokk na ci tamit doxalin geek dawalin geek melokaanu tali ba tax na oto yi di mbëkkante saay su ne woto Njaga Njaay ga nag dafa surchargé woon yéen cabinet fanweeri doomi aadama ak ñaar la waroon a yeb dem na sax ba yeb lu toll ci ñeen fukki doomi aadama ak juróom-ñaar yokku na ca fukk ak juróom ya ca warutoon a dugg ba tax na musiba goge am ca yoonub Louga premier ministre xam ne woto yi dañu jël seen matuwaay bokk na ci wàllu vitesse yi dootul weesu 90 kilomètres à l'heure loolee nag fa lañ ko tënk surcharge ak yeneen dootuñu nangu chauffeur sek transporteur yi di ko doxe Vox Populi jox kaddu kii di jaraaf bu Wakam Youssou N'Dour mi xam ne Sénégal ci jamono ji laaj na ñaan laaj na taxawu na nguur gi jël dogal dakkal fi teggum casserole ndax teggum kaw diir ak ci nag yi ñu tegg fan yi doon na lu yee jinne yu bari ba tax na ñu ngi ci yoon wi seen loxo génnul ci yile accident yéen kaabi di l'observateur mu ngi ñu dégtal accident googe am ca Ngeen Saar ñaar fukki doomi aadama ak ñaar ñàkk ca seen bakkan camion moo fa mbëkkanteeg watop Njaga Njaay gu yeboon ba fees del yéen cabinet ña fa faatu lim nga takku na ña fa jëlee gaañu takku nañu lool Cheikh Sarr yéen cabinet Ngeen Sarr la fekk baax ci jamono joo xamante ne ca la accident ba am ca la yem tàmbale di sooy ay bakkan yéen cabinet ci noone sowe na ñoo xamante ne xamutoon ne ci njabootam la ñu bokk ci noonu la gëstoo gis gorom gu faatu ci googule accident ak jarbaatam yéen cabinet premier ministre Amadou Ba ma nga woon ca Louga yéen cabinet le mandat mu ngi dektal accident goge amat ca yoonu Saint-Louis bu weesoo ba am ca 6 kilos démb Sénégal dund na méttit ñaar fukki doomi aadama ak ñaar yu seen bakkan sanku ci googule accident amee ca Sakal l'Obs Libération xëy duñu ko xaymal ne ci diiru semaine lu toll ci juróom benn fukki doomi aadama ak juróom seen bakkan ñàkk nañ ko ci accident tali bi yéen cabinet vitesse technique visite technique lu mat a xoolaat la ndax bokk na ci li sabab accident yu bari du am fii ci mim réew yéen cabinet accident googee sax am ca yoonub Louga ca Sakal ñaar fukki doomi aadama ak ñaar yu ca ñàkk seen bakkan wotop Njaga Njaay ba doon moytu mbaam ba mujjee mbëkkanteeg camion yéen cabinet borom mbaam ba la ñuy wër ci jamono ji ngir mun ko teg loxo yéen cabinet réew mi quotidien ak ni réew mi bindook accident yi fi am lu ëpp juróom benn fukki doomi aadama seen bakkan rot ci li accident ndax du dul njeexital ci grève bi nga xamante ne moom la chauffeur sek transporteur yi war a amal est-ce que duñ ko teg ci suuf waa aftune ci googu de grève bokkuñ ca yéen cabinet di 24 heures xëy am taxa seetlu ci tolluwaay réew meek accident yeeg bakkan yi fi rot say su ne nguur gaa ngi ci wax yéen cabinet li ci ngeeneel mooy nguur gi wàññi wax ji te faratal jëf ji moom la askan wi gën a yitewoo
24 heures ne ci jamono joo xamante ne Alassane Ndoye ak ay ñoñam ne daañu soobu ci grève bu ñaxtu gu amul app waa aftu ne duñ ca bokk yeneen kuréelu syndicat ne xel xalaatul ñu gaare seeni woto yéen kaabi di Walf Quotidien gaare ji ca 3e mandat bu njiitu réew mi Macky Sall mi jur coow yéen cabinet te moo ne de am nañu jege njiitu réew Macky Sall tàmbale na ñoo xuntu ànduñu benn yoon ci 3e mandat bu njiitu réew Macky Sall boo jëlee Abdoulaye Wilane àndu ci Penda Mbow àndu ci ak ñeneen ak ñeneen yéen cabinet ba tax na bi de coalition Benno Bokk Yaakaar ñàkk déggoo tàmbale na ca feeñ journal Le Quotidien Le Peuple ne feeñal nañ 3e mandat munta sotti ci njiitu réew mi Macky Sall Abdoulaye Wilane mi mu ne njeexital daanaka kàddoom yooyu la dudu njeexital ci géew politique bi ndax na xam ne Abdou Diouf daanaka njiitu réew Macky Sall la gën a jege ne parti socialiste yéen kabidi stade xëy ñu dégtal ay kàngam yu footballkatu Sénégal ña nga ca Europe ci seen club ya waaye nag yëglu nañu am nañu ay but yéen cabinet ku mel ni Elimane Ndiaye Ismaïla Sarr Abibak Diagne ci jamono ji ña ngay wuyoo mbara wàcc ca bitim réew yem ak fu ñu jeexale xibaar yi itamit tënk yéene kaay yi ci xët yi daan ci dikkaat incha allah na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg gi Seydina Omar Ba maa ngi lay